bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a siiw seen Munawwir TV tey doo dikkaat ak yéen ci guddi fukk ak juróom-ñetteel ga muy guddi 18 ñu ne képp koo xamante ni julli na ci fukki rakka bu ñu képp koo xam ne julli na ci fukki rakka bu ci ne Faatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'laa ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne benn yoon dana mel ne ku moom àdduna ak li ci biiram ba noppi dundalee ko jaamu yàlla te xarafu ci ne des na ko ca bindal te xarafu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana te dëkk bu rëy ci àjjana te itam danañ ko tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana ku jël te tamit danañ ko bindal mu ne dana mel ne itam ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne du ko yendoo woor fanaane ko julli te itam dana mel ne ku jàng alxuraan téeméeri yoon xaj màkka téeméeri yoon xumra téeméeri yoon te dees na ko bindal tiyaabay jaamu yàlla dana ko bindal tiyaabay joo xam ne yàlla rek moo xam nu mu toll des na ko bindal tiyaabay yàlla rek moo xam nu mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram te àjjana te bu gis pencuma du gis lu muy ragal wala lu muy jàq ba muy tàbbi àjjana sa këram yàlla nañ ko yàlla defal ci nekk safam yàlla nañ si yàlla musal te ci nekk ay baax ngeen ne yàlla nañ si yàlla boole ci sër ak ci baatin kon ñoom la foofu vidéo ba suba jàmm insha allah rabbi di leen sant bu baax di leen gërëmaat bu baax a baax. bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.